damay kontaan. Papa, I love you so much. Now I know you was wonderful. yow mi dëkk ci biir suuf boo demee ne ko bu dee na mama ko isal doon. li tamit nekk benn son boo xam ne tamit dafa viral comme ni ma ko waxee woon ci commencement bi boo nee Fall Ndiaga ni papa son bu papa bi nag nekk loo xamante ni mu ngi jooyloo ay nit ndax am na ñoo xamante ni buñ ko dégloo seen xel dem seen papa am na ñoo xamante ni li ngay wax ci son bi dañ ko dund ak seen papa son bi tamit ñu koy challenge nga gis ñoo xamante ni buñ ko dee challenge dañuy ànd ak seen papa am ñoo xam ne buñ ko dee challenge dañuy coller seen photo papa mi nga xamante ni daf leen dëddu depuis des années donc dañoo bëgg expliquer ñu papa bi lii nii da nga ko dund wala da am ko dund nga woy ko loolu lañ bëgg a xam. waaw lu ma dund la directement sax nu ma ko waxee ci son bi rek jarul sax ay chercher de 3 heures à 20 heures ni ma ko waxee ci son bi noonu la lan la j'ai fait des erreurs bugguma ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ngi am occasion nekk ak seen papa def yooyu erreur parce que quand on est petit da ngay jéem a am fougue de jeunesse après dëgër bopp envers sa papa ak yooyu noonu mais on oublie que yow sa yaay bi ngay bàkkoo ak yaay sax bi nga xam ne yàlla moo la wax ñetti yoon yaay mais sa yaay boobu noonu sa papa moo ko takk indi ko sa papa bu ko neexoon mu takk kii fas wala kii mburu wala mun na takk lu ko neex après yow sa yaay boobu doo ko ndamoo pour juste sàng wax ji léegi comme sa yaay sa papa moo ko tànn donc yow ki nga war a njëkk a gërëm mooy source bi le pourquoi du comment sa papa moo waaw mooy koo xamante ni gis nga papa balaa ngay xam ne li sa baay doon daj comme ni ko Thione Seck waxee yàlla na ko yàlla yërëm nga màgg ba am njaboot bu wër la dépense ñëw daanu ci sa kaw ordonnance yi ñëw daanu ci sa kaw ci ngay xam ne sa papa géré la woon quoi après nag da ngay gis sénégalais yi ils ont tendance à buñ màggee rek man sama yaay mais les papa aussi quoi buñ leen di fàtte di njukkal nag papa yi nga xamante ne ñoo ngi may déglu ñëpp di ñaanal papa yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ji yàlla na yàlla xam nga yeesal yërmande ci ñoom xam nga xaaral leen àjjana yi gën a kawe yi. yow mi am occasion nekk toujours sa papa même bu doon mandi sa yoon new ci mooy sa papa yow mi toog ay at mere sa papa barke bi nga yóotu ki koy yor mooy sa papa ñàkk jom mënul weesu di diir mbagg sa papa jërëjëf jaraw lakk jaaraama merci. son bi moom jarul ngay wax kenn déglu ko gis nga da nga leen wax rek demal nga tàppe ko parce que son bi boo ko dégloo par force di nga ko déglu maanaam boo ko tegee di ko déglu par force di nga ko déglu parce que yàlla message am na message bi nga xamante ni leer na dafa leer naa ñi boo ko dégloo bu fekkente ni sa papa mi ngi dund di nga xam nooy gën a téye sa papa bu fekkente ni sa papa dundul di nga am benn émotion boo xamante ne dina ko yees yow da ngay am envie ñaanal sa papa wala ça va créer des émotions et des souvenirs ak sa digganteeg sa papa di delloo njukkal nag papa yi encore une fois de plus parce que sans vous ça le fait pas quoi.